juge je veux juste ñu déglu ko rek ñu déglu ko juge bi ne ko d'accord accordé ñu déglu bu ñu dégloo ba pare Mame Mbaye Niang daal na oui rapport am na juste cette partie oui rapport am na après l'avocat qui reprend je dis monsieur le juge Mame Mbaye Niang a dit rapport am na après l'autre partie qui vient dire oui même bu rapport amee indi leen kayit gi luy wane ne rapport am na on se fout de nous billahi wallahi tallahi ce régime se fout de nous fa la waroon yëpp grave ki ñu ji kii wax ne diffamation yow la waa nga ne rapport am na waxoo dëgg diffamation non ñu teg extrait mu ne oui rapport am na débat bi jeex bu yàgg mais dañ noo yàpp rapport am na billahi wallahi tallahi nguurub Sénégal bi daf noo yàpp respecté wuñu fonk ñu parce que jàpp ne dafa am doole waaye bis yàlla ñu yàlla may fekk elle est par essence écrite grave ne kàddu la grave benn rapport am na après boo nee rapport am na bu la neexee nga ne non non c'était pas un rapport c'était un pré-rapport ñu ne la non dans le droit le pré-rapport c'est un rapport il est pré-rapport parce que vous devez vous expliquer vis-à-vis de cela vous devez apporter des éclairages par rapport à cela mais c'est écrit c'est un document waaw léegi bu fekkee indi nga ko nag dañ la naan recel de document bi waroo ko yore d'accord sans gagne sans perte entre le marteau et l'enclume nga ne non kooku du bokk ci élection yi wadda du may bañ a tudd grand bu eggale et pourtant moom et le témoignage de Birahim Seck tamit benn recel du am mais grand il y a Clédor Sène qui dit pire oui il a même demandé à ce que ñu woo ko ak ñeneen ak ñeneen c'est-à-dire Sénégal mooy réew boo xam ni on est entre gis nga li ñuy toog di seetaan nii léegi nag li ñuy toog di seetaan boo ko waxee dañu naan lan nga bëgg nit ñuy jóg on dit à personne ñun tuuti nañ ci xalaatuñ ko mais dañ ne dëgg bu jotee nanu ko wax aujourd'hui man dama gëm bokk ci ñi gëm ne tous les médias du Sénégal doivent dénoncer ce qui est en train de se passer dans ce pays xam nga lan la journalistes yi sama mbokk yi may wax ak ñoom leen en passant suñu mbokk yi xam lu ma war a bàyyi xam lu ma war a bàyyi damay seetaan plateau télé yi tout le mois de Ramadan nga toog ak opposant ne ko waaw mais Ousmane Sonko laaj nañ ko rapport kay du indi rapport bi te yow journaliste bi nga xam ne rapport bi mënu koo indi mun na wax ci recel de document parce que bu ko indee mën nañ ko poursuivre pour recel de yow nan nga document mën a comprendre basique